Babacar delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi. jërëjëf oustaz yóbbalu bés bi. waaw xaaj Babacar yóbbal bi day tey dafay jëm rek ci nit koo xamante ni sunu borom dafa def mu bëgg li mu nekk yàlla may ko ci ak yëkkatiku mu bëgg ci siiw bëgg nit ñi xam ko ci bëgg ci am tur dañ koy digal muy faral di zikkar tur yàlla bi ñuy wax raafiu yaa raafiu mu di ko zikkar bu ko bëggee zikkar nag nii lay def dafay ubbeekoo fatiha bu noppee mu def astaghfirullah ñetti yoon daal di ci teg salaatu ala nabi ñetti yoon doog a jàng nag yaa raafiu ñetti téeméeri yoon ak juróom fukk ak benn maanaam 351 fois su noppee nag am na ñaan bu mu koy tëjee day wax allahumma inni as'aluka an tarfaa zikri allahumma inni as'aluka an tarfaa zikri loolu la ciy teg am na leneen lu ci topp Xaaji Babacar bu subaa bu ñu ñëwee ñu mottali ko incha allah ndax mu neex a jàpp ci nit ñi yaa raafion 351 bu noppee mu teg ci ñaan boobu incha allah. oustaz moo wax jaajëf.